mu demee nga defee ci sa wareef rek bu mel ni mbokk yi ñu ngi am jëmale seen cant ñun ñëpp ci Ahmad Cissé ak soxna yi yëg njaboot gi ci kër gi yëpp te leen ñaanal suñu borom dajul leen tawfeex yi Sëriñ Tuubaa ginnaaw loolu it mun taxaa ñu gën a soññewaat mbokk yëpp rek ci daayira xam nga nag aji soññee ñoom dana jaaxal nit ñi ndax ginnaaw mooy ki ñu war a soññ loolu di soññee daa mel ni mu lay soññ rek mel ni Sëriñ Muntaxaa doon xalaat liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mboolem taalibe yi murid yëpp ñi muy Touba ca kanam rawatina opération defar mbéy Touba yi ñu jotee nga xam ne day mel ni mboolem kuréel yëpp ñu ngi ciy dóor seen loxo ci li ñuy wax ay jaayante waaye si mu taxaw dafa am xalaatu waa daara yi lim bi def ci seen taxawaay ñoom it mu mel ni comme ni social bi daan doxee rek mel ni Cheikh Bachir Ndaw moo ko war a jiite waaye xëy na soññeeku ci daara yi ba mbokk yi yëg ne dañ ko bëgg a amal mu mel ni tamit ni mu ko waxee da doon saaru jaayante boo xam ne day mel ni 5000 la tàmbalee ak lu ci waay mën a teg rek xëy na dañuy tijji 5000 bu ko defee ñëpp góorgóorlu xam ne war nañoo def 5000 waaye nag yëmale bi mu mel ni defe naa ci Ndindi bi sëñ Saar yi wootee liggéey Touba bi mel ni si Abo Diop Kanda defe naa moo ko doon soññee mel ni bañ ko dajalee ba noppi it bañ ko yóbbu ci sëriñ bi daa mel jamono yooyu dégg naa sëriñ bi dafa waxoon ne yéen a ci gën a yey maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo newoon ci ay loxom day mel ni ñoo gën a yey ci taxaw ci liggéey Sëriñ Tuubaa ci dëkkam ñu kàddu yooyu indaale woon nañ ko mel ni loolu nag moo fi ne ba léegi am ngeen jërëjëf comme ñun suñuy nawle ci yoonu murid mooy mag ñi àndoon Sëriñ Tuubaa daa mel ni ñoom ñooy suñu royukaay ñoom lañu war a xool ñoom lañu war a teg bët ca seenu doxin te mel ni ñoom it seen yitte mooy ginnaaw bi sëriñ bi bàyyeekoo mooy dañoo jëloon njàngaleem sëriñ bi ak doxinu sëriñ bi lépp ci sëriñ bi fas yéene tasaare day mel ni ñun it seen tànk ñooñu rek la ñu war a teg mooy li sëriñ Saliou sosoon te muy liggéey Sëriñ Tuubaa kese ak ngërëm Sëriñ Tuubaa ci lépp day mel ni ñun loolu rek moo war a doon suñu yitte kon liggéey bu toll nii bu fekkee dafay jëpp ci Tuubaa rawatina kenn ku ne yaa ngi ci woon ca gox ba nga dëkkee di teg say ñaar téeméer yi ñuy laaj waaye nag xam ne lii day ab jaayante boo xam ne dañoo dool ci waxtu boo xam ne sa su ajuwatu ci ñaar téeméer yi waaye nañ ci mboolem mi jaayante dugal seen loxo ngir ñu fas yéene defar mbedd yi Tuubaa yi si mu taxaa xalaat ne dafa bëgg waa daara yi Ndindi dugal ci seen loxo ñoom it lu toll ci diiru ñetti ayu bis daal la bëgg mbokk yi góorgóorlu ci fas yéene dajal lañ am dem jëbbali ji ko bu ko defee xëy na day loo xam ne nag day mel daa ajoo gaawal ndax comme ñetti ayu bis la wax ñu bëgg kenn ku nekk daal taxaw ci tem liñ la ci wax nga def ko loo ci bëgg a def nga dolli ko ci waaye ñetti ayu bis bu matee incha allah nee na du ko bëgg a jébbale sëñ Bachir Ndaw mooy taxaw liggéey boobu li ci soññ mbokk yëpp nee na ngir ñëpp maas ci góorgóorlu rek def ko muy seen yitte bopp ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa amul wàcc te daa mel ni suñu sang bi daan na wax ne liggéey Sëriñ Tuubaa du ma ci yërëm kenn ndax kenn ku ci nekk la nga koy def boo xamoon fay ga nam toll da nga xeeb la nga def te daana wax ne it bépp liggéey boo xam ne yàlla nangu na ko borom dana ko xeeb ndax suñu borom jaamam bi buy jëf nam toll lay jëfe waaye yàlla buy fay nam toll moom la koy fayee moo tax kon jaam suñu saa yi daan na wax ne jëpp jëf joo xam ne yàlla nangu na ko rek borom dana ko xeeb ginnaaw yàlla saxal na ne ku jëf benn bu baax danaa la ko fay muy fukk kon xaj na benn borom xam daan wax ne nañ góorgóor ba suñu benn yi bu mu ëpp suñu fukk yi waaw benn yi mooy comme ayib yi xat benn la ko suñu borom di compter waaye yu baax yi par fukk la koy compter kon góorgóorlu ba benn yi bañ a ëpp xaj na nag mbooloo mi ajuwul wax ju ndax xaj na xam ne dañ leen nampatal ci yàlla ba woo leen ci liggéey bu yàlla jëfewut waaw dañ mel mbooloo mi yomb nañoo woo ci yàlla lool kon liggéey Sëriñ Tuubaa bàngoog ñu góorgóorlu ci rek kenn ku nekk taxaw ja sa taxawaay bu mat sëkk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu